dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. ñu ñëw na si loo xamante ni nit ñi yàgg nañ ko laaj muy njar mi nag keroog benn sa mbedd wala mi ngi naan ma daal doom def ko topp naan ko daal gisaguñ sëñ Samba di njar mi ma koy xamal ne ko nag njar mi nag moom du njarum xale du ko naan célibataire du ko naan njar mi moom njarum ñaam borom kër la ak ñaam maanaam ñaam soxna ak ñi nga xam ni dañu yor alaaji ñooñu la njaw mi yitteel mais xale moom du naan njar mi njar la moo xamante ne nag ay njëriñam foo ko àpp weesu na ko ndax dana yee ay sidit te xam nga bu ñu nee sidit moom moo yor lépp si doomu aadama bi dina yee ak yóor aussi muy cerveau te xam nga dañ ne lépp lu jëm si wàllu sëy rek yóor gi muy cerveau bi moo ko commandé kon njar la moo xamante ni dafay yee sidit di yee yóor gi aussi dinay taxu si deret ji di gën a daw te xam nga deret bu ñu waxee sëy dañuy wax awra nag pour mu fonctionner normalement foo ko deret a koy fonctionner loo ndax pour érection am deret ay circuler jëm si awra bi te deret joo dafa am lu koy dawloo njar mi bokk si na li koy dawloo danay tàngal yaram aussi moom boo ko naanee da ngay mel rek ku daw 45 minutes ba ñëw taxaw kon nga xam ni lu yéeme la njar la moo xamante ne aussi dafay raxas cholestérol muy graisse gu bon googu nekk si sidit doomu aadama te xam nga graisse googu su baree si sidit rek dina wàññi kàttanu nit ndax dafay fatt say cër fatt say sidit fatt artères yi te yooyu ñooy yóbbu deret yi sa awra bi bu fattee kon doo mën a am li nga bëgg kon loolu mooy njariñu njar mi mais njar mi nag du heure bépp lañ ko war a naan ban heure lañ ko war a naan jar naa xam njar la moo xamante ni yaa ngi koy naan ginnaaw bi nga reeree mu des lu bon waxtu bala ngay tëdd balay opération balay waajtaay bee commencé heure boobu ngay naan njar mi njar la moo xamante nag boo koy naan li gën nga reer bu yem maanaam bu def ni njóobe ni def xaw a gaañu si reer da ngay jël lu yem rek bis boobu sax boo mënee éviter lekk yàpp guddi gi mooy gën boo mënee am lu oyof rek lu mel ni benn soupe à légumes wala nga reeree salade wala firir yooyu baax na boo ko jëlee yàlla mën na dimbali wala laax aussi ma ko reeree su ko defee yooyu dafa oyof soo si tegee njar mi dina wax fonctionnement mën a normal njar mi nag nu ñu koy defaree lan moo koy composé d'abord njar mi dafay am daxaar da ngay jël lu toll sa ngëbu loxo su fekkee nga jàmb ko si genn wàllu kaasu ndox nga koy jàmb ngëbu loxo mooy daxaar bi su ko defee boo defee loolu ba pare nga jël sa ngun-ngun tuuti nga dëkkat pëppal ko ba mokk nga tàbbal si biir jël sa naanaa mant tëppal ba mokk nga tàbbal si biir jël sa muscade benn doom dina baax boo amee benn doom muscade rek su ko defee da nga koy tëppal ba mokk nga def ko si biir jël sa poobar cof si poobar bi tuuti rek su ko defee tëppal ba mokk nga def ko si biir jël benn banaana soo amee banaana bu ñor nag laa wax su ko defee moom da nga koy tëppal ba mokk rek nga def ko si biir soo defee loolu nag ba mu far nga bàyyi ko ab diir lu mat genn wàll waxtu soo ko jël nag sa mbuusu soow sotti ko si bàyyi mu dalaat yeneen fanweeri minute muy 1 heure de temps su ko defee nga naan ci daal incha allah rabbi boo koy jël di guddi gi bala ngay tëdd yàlla mën a def daal koo joteel daal mu yëg ni jote nga ak moom kon suñu baamtoo njar mi dana am daxaar dana am ngun-ngun dana am naanaa mant dana am muscade dana am poobar waaye nag bu ñu fàtte lu am solo muy xorom polle day am tuuti xorom polle su ko defee soo boolee yooyu boole ko soow mi defar ko naan bala ngay tëdd lu bon benn waxtu nga koy naan avant ngay tëdd si kàttanu yàlla mën a dimbali koo giseel mu xam ne gis nga ak moom ci ñuy interdire njar mi nag mooy célibataire yi waruñu ko naan ñi seen soxna sori aussi maanaam ñi tukki waruñu ko naan ñi nga xam ne ay xale lañ aussi nga xam ne tollaguñu fu ñuy jëlee soxna waruñu ko naan ñooñu nañ ko éviter
kon baax na boo koy defar nga nëbb ko xale yi ndax xam na xale yoo dañoo xaw a sob te boo ko defaree mën nañu say ñaan kon ñu nëbb ko xale yi guddi lañ koy defar. kon loolu mooy njar mi nga xam ne moom la nit ñi doon laajte laax bi nag gaa ngi koy laajte waat xanaa dañ si dellusiwaat ay fan yu néew incha allahu rabbi. bu ñëwee si question yi nga xam ni moom la nit ñi indi tey ñu wax ne nag njar la moo xamante ni ñaar nañ ko naan ki nga xam ni dafa am jafe-jafe maanaam kàttanam dafa néew buy sëy du fonctionner awraam du fonctionner war a fonctionner da koy naan ki nga xam ne xëy na mi ngi fonctionner mais bëgg na mu yokk it mën na ko naan kon ñaar ñi ñëpp mën nañoo naan njar mi. question bu njëkk bi kii def ne daal dafa bëgg ñu fàttali ko ndax daal nee na allah jëm daal day coow rek ndax ne ko daal fokk nga wuti ay hanche ndax moom daal nee na allah jëm dafa fonk daal jigéen bu am hanche nee na ko nag boo jugul sa bopp naa wutum ñaareel muy laaj nag ñu fàttali ko sunguf yi nga xam ne moom la ñu boole di ko ruy pour ñu am ginnaaw am wet. waa sunguf yi moom ñett la woon rek moom lañ fi joxe woon bu njëkk bi sungufu ngaw la moo nekk nii bi si topp sungufu wen la moo nekk nii bi si topp sungufu fenugrec la muy xul ba moo nekk nii. boo amee ñetti sunguf yi da nga koy jaxase boo ko jaxasee da nga siy tibb kudd yi ñuy añee nga def ko genn waa litre ndox bu tàng yëngal bàyyi ba mu sedd nga segg ko su ko defee ndox boobu moom ngay ñulugee boo ko tegee si taal ba mu baax na nga wut sungufu dugub suuna loo toll ak genn wàll kaas nga xooyal ko daal di ruy boo paree bu leen def sa beurre sa soow wala sa beew nga naan boo ko dee jël guddi gi daal boo paree def say mouvement yàlla mën na di surtout mouvement flexion bi nga xam da ngay jug ba si kaw nga wàcc ba si suuf nga jugaat yàlla dina def yi gën a développé ndax boo koy naan rek te defoo mouvement yaram bi yëpp ay ñëw kon ruy la boo xamante ni dana dimbali non seulement ñi nga xam ne dañu soxla hanche ak fes muy ginnaaw ak wet ak ñi nga xam ne aussi dañoo jeex bëgg am yaram daf leen dimbali nay dimbali aussi sportif yi ñuy def en sport surtout mbër yeeg ñoom seen te bëgg a jël poids daf leen di dimbali buñ ko dee ruy di naan. nee na aussi dafay fatt guddi gi lu bëri mu xamul nag lu koy def bon liy fatt guddi nag bëri na bu àndeek sëqët mën na nekk asthme wala bronchite bu àndeek remontée gastrique mën na nekk problème estomac boo dee ñàq lu bëri it mën na nekk problème mu xol wala leneen donc baax na bu yooyu amee nga dem benn consultation ñu xool lan la war a doon bu ko defee ñu mën leen di ay tegtal. ñaareelu question bi kii daf ne daal dafa am heure jigéen la nag mais heure yi si kanamam la génn maanaam kanamam bi muy sëyee fa la heure yi génn kooku verru yi dañ koy def yeneen xeetu infection dañ koy digal laaj rek boo amee laaj rek nga gratter ko maanaam booy tëdd di ko xaw a bomb si sa kanam léeg-léeg nga def ko suppositoire sax bàyyi ko mu fanaan sa kanam boo xëy nga dindi ko si kàttanu yàlla bu dee loolu ñuy ragal muy infection moom di nga tàggoo moom kon loolu lañ koy digal. keneen ki mujj ki daf ne daal moom dafa am néew doole daal gu ko jaaxal xamul nag ndax hémorroïde bi mu am moo ko indi wala leneen mais nag bëgg na ndimbal. waa hémorroïde moom def naan muy jàngoro Kajoor bokk na si liy ëpp luy indi néew kàttan si góor du moom rek nag dana ko def ndoxum siti na ko def infection yu yàgg dana ko def booy seere aussi seere simple rek boo amee gaz sa biir mu bari ngay ballonné dina ko indi boo stressé dina ko indi boo dul nopp dina ko indi boo amee ay métit même métitu ndigg yu mel ni hernie yooyu na indi néew doole mais li ñu koy digal daal lu gàtt te gaaw mooy na wut mbër boof boo amee mbër boof daal xob yi nga tibb sa loxo ba mu fees su ko defee nga baxal ko si litre ndox di ko jël par kaas bala ngay tëdd si kàttanu yàlla bu dee sa kàttan dafa wàññi ko dana ko jëloo kàttan bu dee da ngaa oyofle aussi dina indi dëgër kon loolu lañ koy digal moom. ñu koy ñaan aussi bu amee naanaa mante bi aussi di ko xooj ci ndox wala ngun-ngun di ko jël bala muy tëdd wala mu boole ñaari même yàlla mën na ko dimbal aussi bu dee stress la loolu tàggu moom ñu leen tàggu fii ñu jox naan seen benn émission wér-gu-yaram